ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. ci sunu waa ji léeg-léegi nga yërëm ko léeg-léeg nga mere ko léeg-léegi rek jàppale lool ci xeeti wax yu xorom yi muy wax te du ci bàyyi xel. ci réew mi saa fitna du fi naaneeti ñaax ñax mi day yax naa aram ñax mi yax naa naqari de ñaax moo xam ne ànd nga ak borom fukki at ak juróom mu lay ñeexal di la sifal sa cere ngay xéewlu bu baax a baax nangu ne ñaax mi neex na baax na nangu ne borom ñax mi kenn gënu ko ku sañoon am ko ci sama réew. borom ñax mi programme am projet ay idéologie ci politique lépp moo la convaincre ba tax nga ànd ak moom ñaaxam moom yi ci la defe secrétaire général u parti 10 ans ferme nga jiite ko moomu ñaax moo négocier sa génn kaso ñaax moomu moo fay sa caution li jënd say parrainage ñaax moom moo la présenté sénégalais yi bañ xam la moomu ñaax moo la wëral Sénégal gépp campagne la bañ nangul la ñaax moom yi moo la def li nga doon tey ci 10 suuf Abdoulaye Wade mi nga xam ne wër na nguuru Sénégal ñaar fukki at ak juróom benn day bu daje woon ku ko mën a sifal cereem ci 10 jours lam bëgg mu am ko du ko wër ci ñaar fukki at ak juróom benn yow la fi di wax nag naan ña mën a kottu am na baatu mala buñ ci daan teg waaye ñu wardu kàddu yi rek ña mën a kottu amuñu war waay Abdoulaye Wade day bu daje woon ku ko mën a sifal cereem mu mën a xéewlu 10 jours li mu bëgg mu am ko du ko wër ci ñaar fukki at ak juróom benn de ànd ak coono yam ca daj yëpp ñaax moo xam ne sif na cere ay nit ñoo xam ne kenn xamu leen woon ñu xëy nekk ay maire ñaax mu sif cere yi ñoo xam ne kenn xamu leen woon xëy nañ nekk ay député moomu ñaax moom xanaa du ñaaxum kese macha allah xanaa du ñaax mañ xamoon mel ne ne rapidité ak efficacité bi ñu soxla ci politique moom am na ci moom ñaax yal na yàlla sàmm borom ñaax mi te aar ko yal na yàlla mottil ay yéenam ak i naalam ci réew mi yal na yàlla gàntal pexe yi képp ku jóg ngir bëgg a faagaagal borom ñaax mi moom ñoom àndal macha allahu taala ñaaxam mi daal xam naa ñaax mu yàlla barkeel la sonal sa bopp moom mi ngi tàmbalee ci opposé dogal bu yàlla lim def da nga koy nangu rek tat koy safoo noppal sa bopp féexal sa xol waaye boo ko bëggee opposé moom da ngay sonn te li nga bëgg du sotti moo tax àdduna école la saa boo xëyee jël bind bu bees bépp situation bu taxaw sa kanam rek jàppal ne thème la boo war a jëlee yeneen bind yu bees teq dañuy jàng ci situation bi nag da ciy bokk nit ki li nga xam ne bi mu koy wut da cay def carrière bu gudd a gudd daj ci coono bu dul jeex jaar ci fu ne test si ba xëy ko am kooku day xam na mu koy téye day xam na mu koy sàmmee ndax xam na valeur li mu yor fii bi mu jotee li mu yor xam na ko moo tax du ko vanter mukk ne liggéeykat bi nga xam ne bi muy tàmbalee liggéey mi ngi tàmbalee ci 25 000 50 000 di ambulant jaar ci taabal jóge ca jàll ci cantine jóge fa jàll ci magasin bu xëy dajale ci ay millions wala ay milliards fi ne kooku daanu du ko yomb de ndax expérience wut moom am na ko maîtriser na li mu yor toujours day gën a dolliku waaye du wàññiku ñàkk ko moom dañ ko jëlee ndax effort yi mu daj ci am ko moo ëpp téeméeri junni yoon effort yi ko fi war a téyewaat ba mën a ànd ak moom continuer moo tax carrière bu gudd léeg-léeg nit ñi dañ koy xeeb wala jaarawaay yu xaw a metti ba mel ne centre formation nga door a mën a jot ci li nga doon yóotu loolu am na solo lool waaye boo dundee ba am 40 ans teew délégué de quartier sax kenn mësula koo fal dañoo jëlale chef de quartier nga xam ne lépp lu jëm ci ak njiite mësta bokk ci say calcul mosoo koo rêvé mosoo xalaat ne dana mas a am ñu xëy jël lu toll ne am réew ak seeni doole seen alal seeni kàttan seeni sañ-sañ seen lépp ne koo tegg ci loxo boo xam ne nii amul yenn carrière yu tax ñuy wax amul benn jaaruwaay bu dëgër buy may kooka benn expérience buy tax mën a dékk lu toll ne nguur moo tax bay bu ñu féetewoo muñ bu baax a baax tey ñaan yàlla xam ne dañ doon yooru waaye mujj lañ yàpp client boo xam ne xamuñ fi ñu ko yàkkalee erreur bu historique mooy lii musul am ci histoire réew mi yàlla sàmm réew mi te aar ko ba jàmm sax fi dakk yàlla sàmm waa réew mi te aar leen koo xam ne daal mboolem fi ngeen jaar daa fàtte boppam bàyyi boppam di sif sa ñax rek ngay xéewlu ngir mbaaxam ngir jiital gi mu jiital intérêt général bi ci kaw intérêt personnel am dëgg yàlla war nga ko mën a bàyyi nag mu ñaaxal boppam 2029 gannaaw Sénégal yëpp ñoo maase woon bëgg mu ñaax ca dem 2024 sottiwut maam mbaax ak ngor gu toll ne
yëfi du jëmm programme la projet lañ jaay ñi leen war a woteel kon nañ tànn ci seen biir rek moom ku ko mën a wuutu yàlla baax na yoon yëmul ci benn ëllëg mën naa dellusiwaat ci moom te boobu taxawaay bu rafet sax mënuñ ko woon ci langue politique gi parti mag yi fi nekk yépp koo ci xam ne leader bu mag ba ko jiite mënta dem da leen di jaral ñoom ñëpp ñu maase toog ñàkk candidat waaye xalaatuñoo tànn koo xam ne mooy wuutu ka nga xam ne moo jiite woon parti bi mën nañ jël exemple PDS depuis Abdoulaye Wade jógee fi ba léegi mënuñoo am candidat ndax jàpp nañ ne bu dul Karim Wade mënta baax mënta doon keneen nga ñëw ci PS depuis Abdou Diouf ba léegi mënuñoo gagné élection Ousmane Tanor Dieng ma fi nekkoon dem na élection ay yoon waaye day ñàkk askan wi tànnuñ ko tànn di ko fal yàlla yërëm ko jéggal ko waaye ñoom itam ñu taxaw temb rek ci ne kenn du ko remplacer alam nikk moo fi nekk buñ ko bëggee buñ ko bëggul bu ko sénégalais fale buñ ko falu toujours mooy nekk ci bopp parti bi wax dëgg borom ñaax bi su ko neexoon def noonu de waaye ngorom mbaaxam ak jiital intérêt Sénégal moo tax mu nangoo arrière xam ne moom am na gàllankoor na bàyyi ba beneen yoon gannaaw yàgg naa ñaax cere ay nit sans benn condition daal ngiruk mbaaxam wax dëgg yàlla mënoon nga koo bàyyi nag 2029 mu jéem a ñaax cereem jàmm ne ñooy Sénégal jëm kanam benn problème bañ a am bu la neexee sax nga ñëwaat xéewlu ngeen bokkaat cere ji yéen ñëpp mu ñaax ngeen bokkaat ko loolu moom du problème moom xam naa du problème ñu mu àndal itam loolu daal Birame Penda Waagaan bi rek ñu ngi la koy yalwaan nga bàyyi ko rek 2029 mu ñaax cereem présenté wu jàmm ne ñooy benn jafe-jafe bañ a am ndax jànkonte beeg fitna yi Sénégal soxlawul loolu Sénégalais yi soxlawuñ loolu te réew mi dong moo ciy perte réew moom guddi yi ñu toll liggéey ko dong la laaj Sénégalais yi ku leen liggéeyal dong lañ soxla waaye soxlawuñ ab jànkonte man nag ndax damaa xamut borom ñaax mi daa am ñaari turam déet ndax daa am foo xam ne turu jàmm la fa tudd muy tur wuñ ko xame am feneen foo xam ne saa fitna la fa tudd wala ndax nit moom boo ko mënee tudde doom tudde way juram doom ngir ne moom ku baax la nitu jàmm la borom jukko ju rafet la xam ay ambition yi rafet la ci Sénégal diggante ba tugum nopp moom man fay tuddaat saa fitna dañu xam ne loolu moom ab réeroo moo ko indi rek waaye la nga njëkkoon a jàpp te wax ko ba dëggal ci ay tur loola moom mooy li wér ci Sénégalais yi mooy li àdduna bi yëpp maa si xam en tant que kilifa koo xam ne nag royukaay nga war a doon war di joxe bon exemple ci mépp mbir mu mën a doon wutal nit ay surnom yoo xam ne gàkkal ko ayibal ko mooy jubluwaay bi ngir politique loolu moo wax dëgg yàlla su ma noon a ñàkk moo gën fuuf rawatina guddi yi nu toll ndax dafa xaw a niru acte de provocation te loolu sax gannaaw ñun ñëpp ay jullit lañu yàlla tere woon nañu loolu ci alquran wala tanabazu bil alqab bu leen di jël wenn tur di ko tudde nit te jublu ko ayibal ba ŋàññ ko tax ngeen di ko tudde noonu nga bàyyi turam bu njëkk wa rek mu continuer gannaaw jox nga ko ci ay turandoo dana tax sax bu turandoo boobu màggee mën na roy ci turandoo waaye màgg nekk magum jëm ne la sa turandoo yi ñu la tudde woon kat dañoo jumoon waaye moom saa fitna la tudd te dëgg-dëgg loolu wax dëgg yàlla jàpp nañ ne politique moom jëru ko même su fekkee da nga bëgg politique ak moom it mën ngaa politique ak moom loolu moom amul benn problème am nga ci plein droit waaye loolu moom yàqul dara ci yéen politique seen politique te du tee joxante ceeg gi moom man fay nekk ba léegi waaye li leer mooy nit moom lañ koy jàppee mooy jukkoom doxalinam waaye du tur wu muy tudd turu rafet nag moom am na solo lool waaye ñaawal turu nit moom taxul mu dolli kenn mbooloo baa mu xañ kenn mbooloo de asalaamaaleykum wa rahmatullah